وإنني باسم مولانا العلي الأزلي أبدأ نظمي هذا تيكونيان ممثل. وإنني باسم مولانا العلي الأزلي أبدأ نظمي هذا تيكونيان ممثل. تيد مباركيل كو ديف لبيت مو نك نجارين للسامعين وللحاكين دون ملل. بولك دي جولي على المختار ngeen ji yonen walaali wa sahbi ngir ñun ñépp mu bokk musal. ak di sant ilaal arshi moom mi ma may jajji saay bokk ak saa bopp ngir ni ma mel. way wile def naa ko ngir laa biire ak di digal ixwaanana allahum ñu sax ci ak rafetal. lii moo waral tey ma jóg yaa qawmi ansaxukum li wajhi rabbin karimin lu ko neex mu amal. ñëw leen ñu déglu ko yaa ixwaanu ndax mu jëriñ aswaay su saggan ni man joo xam ni moom du jubal. yaa rabbi waj'al lana way wii mu nekk di taw boo xam ni lépp lu deewoon daf ñu koy dundalal. ci diina jéeg bokku geek leneen lu mel ni ki ñoom minal uhudi te muy fóot lépp luy tilimal. def naa ko lillahi mawlaana al ali di ci wut ngërëm ci moom rabbana matlubana amalal. yaa rabbi واغفر لعبد قد رأى خللا فيه وأصلحه لله عز وجل. إلهكم أيها الإخوان مود وخك عباده من مجك لوجهه دجتل. ما قاله وأتانا البدر شافعنا به تغرنني أن الله moo ko yebal. ñun ñépp nañ àndandoo yaa ixwati ni xeram te bokku déglu li muy wax ànd wey ci ndigal. jullit dafay tënku fiima allahu moom la ko wax amran wa nahyan te muy teet lépp lum ko waxul. yéen Sénégal ànd leen booloo te bàyyi dogoo te ngeen di teet mépp mbir moo xam ni day ñagasal. boolooy la gën xaala xayrul xalqi yërmane la te suñ deful li mu wax ci nun mu nekk mbugal. nañ jokk bokk gi ñun ñii ñépp te bañ di ko dog te bokk maase fu waay ne farlu cig yéwénal. lii bu amee réew mi naat te jat bu dootu fi am. lii bu amee lu fi waay sakkooti yàlla amal. ñëw leen nu ànd te booloo bàyyi te xalikoo te bàyyi juuyoo gi ngir juuyoo gi moo ñu la jël. nañ ànd booloo li wajhillaahi moo di la gën te bàyyi mballoo ka mbiccoo xam ni loolu gënul. yonen bi ne yàlla ne yéen déglu leen te jëfe lam wax ni yàlla ko wax te bañ di jadd ndigal. fal muminuuna jamian qaala mbokku lañu mawlaawu muusu la neexul yow ku bon ki bañal. yow soo bañee lii ma wax yaag yàlla rekk duñu fa sawfa taalamu anna allaha moo la digal. nar ngaa torox soo bañee lii fawwu yaa di ku bon yàllaay ki lay takke geer yow boo ñemee defarul. ba yàlla bëggee nga dib jaamam ni lii du fi am ndegam dangay lay yow ndeem am nga lay wa waxal. wa'tasimu qaala mawlaana du teqalikoo fum fi doon mu jëm nga jur na fashal. taggoo ba leen ko
te tappoo lii la téere bi wax kama ataana bil haadi li xayri subul ñëw leen ñu bennoo te nekkit jaam yu déggu te jub te topp yàlla bu baax qawlan wa kulla amal lii bu amee daañu am ridaawu duuna kadib fa jarribu ixwati ndax wér na walla wérul uusiikumu ixwati lillahi xaaliqina na ngeen ma déglu li wajhillahi topp ndigal laa taaxudu turqa asyaafan yuqaatilu ba'dukum axaahu bihaa xam ngeen ni loolu jubul anhu nahaana abul abbaasi famtathilu wattabi'u qawlahu wallahi moo ko gënal te yàlla moom lu ko soob lool rekk moo mën a am kum neex nga gëm kum neexul yàlla dog na soxol turuq yi ñoo fi dundal islaam bi ñoo ko doxal na yàlla bëggeek rasulullahi azza wa jal sëriñ si kulluhumu wallahi qad amaru atbaa'ahum bittibaa'illahi kenn ci desul ku bàyyi yaa bàyyi yow lakinnahum fa'alu mimma bi umiru min rabbina ci jotal fa kulluhum qudwatun li qawmi ci lu wér ku sànku yaa sànku yow toppal ci ñoom te jubal na yàlla fay leen ilaahul arshi xayra jazaa bi jaahi man tedd ngay axlaaq yi moo ko matal yaa munkiral qawmi mut xaydan wa mut kamadan doo dundu gu neex te daa ci boole xajal kii wax ni Tuubaa ti waawan ñaari dawla lañu fii dawlatin tawarul wallahi koo ko xamul na ngeen ko wax yéen ñi xam na noppi moo li la gën mu xam ni fadlal ali moom ca loxoom la newul na wax ba dee loolu muy bañ yàlla def na ko jeeg ndax yàlla def na la muy def qabla daa ca azal seen dawla jiitu na tey loo bañ bañit du fi jóg waxal ba xottiku yaa malcuunu yaa xëtt xol boolal ci sag xam ni fal aqlaamu qad rufiat wa jaffati suxfu yow mi soo mënee toxalal yow doo jullit doo ku kenn xam loo fi doon ba di wax soo bàyyiwul lii nga ne yàllaay ki lay toroxal Tuubaak Tiwaawan Ñaseen ak Jaamal ak Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan kum ci rek teralal kadaaka saaxi ma albaaqiina ajmaciin yow foofi gis kenn ci ñoom fonkal te bul doyadal jàppal ci lii ma la wax yow saa xarit baña ba yow soo defee lii ma wax xarit munaaka tanal baleen di gam-gamle ak teqale ndax rafetul baynal mashaayixi looli bàyyi leen ko gënul fal awliyaau mu ahbaabu xaaliqina qad qaala daa rabbuna teyit du leen wayafal teyit ku leen noonu ñoom yàlla di dal ci sa kaw qad qaala daa fi xadiisi alqudsi waaji moyul ku dal ci seen kaw fa inna allaha aadanahu bilxarbi saddiq fa inna allaha daaka faal wa mal waliyu siwa man saaxibayna ñëpp te jàpp yàlla bu wér yàlla di doon ki ko fal kon sopp leen leen te màggal leen lu ngeen ma saman te bàyyi seen der bu leen leen ŋàññi yow musalal wa awliyaai ibaadi laysa yaarifuhum gayri faqad qaalahu rabbul wara dëggalal
doxul wilaayatu yaa ixwaanu kaala gu rëy aw bub mu ñëw mu rafet moo xam ni dees na ko sol te it du juddu ci mbooloo du ci baay du ci ndey laakin alaamatuha taqwa gu dara raxul te it du juddu du mbooloo du ci baay du ci ndey laakin alaamatuha taqwa gu dara raxul inna alwilaayata yaa ixwaanu bët du ko gis qad qaalahu alqudama yow lii ma wax la nangul inna alwilaayata yoon waa ngi u xayya fabul te soobu farlu bu baax allal ilaha tasil njal ben nga taqwal ali te topp ay ndigalam di teetitam ay tereem foo tollu tey rafetal wa awliyaa'i falaa xawfun li léey la mu wax alayhimu li mu wax yow waa ji doy na ngeneel ànd ak nga jox ko sa lépp sirran wa fii alanin moom it mu waayoo la lirrahmaani dëgg ngoyal wan naa la yoon wi bu wér yow léegi nag fagarul nga wut ku baax ku la doy ci gaañi jox ko sa xol jox ko sa nos bañ di juuyoog moom ci lim la digal te addu ban ma aw booleeg di way ci ndigal jox ko sa nos bañ di juuyoog moom ci lum la digal shariatan sunnatan booleeg di way ci ndigal lii bu amee danga ma anta tatlubuhu min alwusuli ila albaari uxayya fabul اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين